final digante tugal ne Bawol Karamoundou Ndimak ale ya konde gwate kono yaatu waju kanderam aca ndeysaan kaga o nananga no ande i mbadana final fa aca digante Karamoundou Ndimak tugal ne Bawol Karamoundou Ndimak combat bi narna gaaw aca ndeysaan le 6 décembre 2026 fii ci Ndiafate Escale ndeysaan aca mis bi benn nag la ak 50 000 ale ya ko ndegwate kono yaat wa jukanderam aca di bëgg Cheikhou Faye borom Ndiafate Escale mi nga xamantene tey moma dalal jox ma reer bu dun waaw di élément Mbouloum TV waaw aca ndeysaan di bëgg waa kër gi Marabu Faye maa ngi koy bëgg di ko siyaar aca di bëgg Nini Mbodj Ariet Faye bëgg naa la siyaar naa la ndeysaan ale ya ko ndegwate kono yaat wa jukanderam aca di bëgg waa Ndiafate Escale ndeysaan nee naa leen fii sama dëkk la ndeysaan aca li ko jëlee Ndiafate ko Sokone maa ngi leen di bëgg Amat Ba ndeysaan borom ñoom baado maa ngi koy bëgg di ko siyaar ak doomu ndeyam Samari Ngom waaw Karamoundou Ndimak dangay jël avertissement ndax génn nga saako ya ale mafrando mafrel korbe di juve ngel ne tama Karamoundou Ndimak jël na benn avertissement ndeysaan coy waay aca di ko may waa kër Waly Ndiaye Makodou Ndaw Ndiaye maa ngi lay bëggee aca dem ba Velor di leen bëggee di leen siyaar rawatina góor gi Ndiaye juve ngel ne damay koni aca waa Mbouloum fàttewuma leen sama waa dëkk maa ngi leen di bëggee di leen siyaar Modou Sène borom Foundiougne élément Mbouloum TV maa ngi koy bëggee aca di bëggee président Mohamed Sarr ak Mama Diali Senghor aca képp kuy bëggee 100% Mbouloum TV maa ngi lay bëggee di la siyaar Karamoundou Ndimak tugal ne Bawol Karamoundou Ndimak moo féete à droite Karamoundou jël na ko daan na ko Karamoundou Ndimak daan na tugal ne Bawol vite fait bien fait Karamoundou Ndimak jël na lambu ja aca gay rendez-vous à Sadio ga suba ndeysaan poids lourd ba set nag la